déglu leen ma bu baax kilifa laa leen wax de déglu leen ma xam nga man wax naa leen nee naa leen bu may wax rek dafa am ñu jege ñu ma xam nga borom lu ma mu ne ma Macky Sall Amadou Ba c'est pas son candidat Khalifa Sall mooy candidat wu Macky Sall c'est Khalifa Sall le candidat de Macky Sall Khalifa mooy candidat c'est pas Amadou Ba Amadou Ba li ko bàyyi ci kanamu Macky Sall fi mu ne dañu li ñu xamalante moo bari li ko Amadou Ba xamal dafa bari li ko Macky Sall xamal mu bari donc ñuy chantageante kenn ñemewul sa morom mais Khalifa Sall mooy le candidat préféré de Macky Sall pour ngeen bàyyi ko xel ñun nag suñu yoon new ci muy Khalifa ak Amadou Ba keneen a ci yem muy Khalifa Amadou Ba Idi ak Karim ak keneen a ci yem ñun kenn intéressé wuñ as far as we concern ñoom ñëpp ay candidat wu Macky Sall mais maintenir nañu maintien parce que fi mu toll nii ñii ñu ko seqal ñoom ñoo nekk ci njaqare ñoom ñoo nekk ci naqar ñoom ñoo nekk ci métti fi mu toll nii du ñun de ñun on est en paix ndax comme ni ngeen ko xamee rek bu ñu paree dañuy continuer dund suñu dund ginnaaw loolu nag aussi ma profito ma rendre hommage à Didier Badji et Fulbert Sambou le 18 novembre 2022 la ñu génnoon àddina lañ leen kidnappé woon rey leen daggate leen ba Fulbert Sambou sax ndeysaan bi ñu koy suul dañu bañoon def autopsie wax nañoo famille bi ak wax ak yu bare bari nanguwuñu sax ndeysaan ñu yéy ci yàbbi ci ñu daggate doomu jàmbur boobu day maanaam yenn partie yaramam sax manqué Fulbert Sambou la kooku Didier Badji ba léegi kenn gisul yaramam comme niñ leen ko waxee woon ñu reyoon leen ci kër Madiambal Diagne ba ci piscine Madiambal Diagne leen leen reyee ki leen reyoon nekk Jérôme Bandiaki ànd ko ay bandeem sur l'ordre de général Moussa Fall et de Macky Sall et de Antoine Diome tey lañ leen di rendre hommage tey la ñu am 1 an ba ñu génnee àddina ak léegi ñu leen di rendre hommage voilà on les rend hommage ndax suñu république la et ces gens-là c'est des soldats donc ñu ngi leen di rendre hommage le Sénégal vous doit beaucoup de respect et doit vos familles beaucoup de respect te bu ñu leen fàttali aussi ne que au même moment matul 1 2 3 sax dañu dagg salaire ki nga xam ne moom mooy jabaru Didier Badji automatiquement salaire Didier Badji bi doon dem ci compte pour dundal ay doomam dañu dagg salaire bi automatiquement à travers la gendarmerie encore sous les ordres de Moussa Fall toujours donc ñu leen di rendre hommage tey la ñu am 1 an bi ñu génnee àddina respect à nos soldats on ne tue mais on ne déshonore pas maa ngi saluer seen hommage voilà di saluer seeni mémoire di saluer seeni famille c'est des soldats qui ont servi notre patrie ndax bu dul woon ñoom làmbaay mën naa ñaaw waaye ils ont protégé le Sénégal donc 1 an amul benn enquête yéen ngeen nañu Sénégal réew la force reste à la loi boo xam ne il a fallu une femme une dame qui prenne ses responsabilités qui sort d'une justice commanditée une justice commanditée dinaa leen liiral loi bi à travers un ami un docteur qui est vraiment que je respecte beaucoup macha allah sama benn xaritu docteur toujours mu bindal ma ay message yu am solo voilà docteur Mbaye Cissé voilà il a écrit mu ne en délibérant avec 4 juges suite au désistement de la conseillère Aïssata Diallo Ba la Cour suprême a violé déglu leen a violé les dispositions de l'article 10 de la loi organique 2017-09 du 17 janvier 2017 sur la Cour suprême.
Au terme de cet article, les chambres sont composées chacune d'un président, de conseillers et conseillères délégués ou référendaires. Elles siègent obligatoirement en nombre impair. Voilà. nee na lii nga xam ne moom mooy délibérance bi nga xam ne moom moo am démb fële ci cour suprême te ñeenti nit ñoo fa toogoon pour jël délibération boobu après ka nga xam ne mooy conseillère bi di Aïssata Diallo Ba bi mu désisté bi mu jógee dem yoonam parce que xam na ne banditisme bi ñële doon lal mënu koo dund moom parce que mënuloo yow même nit ki nga atte barki dem boo Karim Wade nga atte ko nga ne ko lii mën naa nekk yow même nit ki nga atte waat beneen nit nga ne non la nga atte woon Karim Wade wute na léegi nga defal kii beneen atte boo xam ne méngoowul ak lii yoon nga xam ne Sénégal tey Siré Ali Ba est rentré dans l'histoire des traîtres du Sénégal comme ni ko Macky Sall defee Siré Ali Ba dugg na dans l'histoire du Sénégal léegi nag moom docteur comme ni ma koy waxee mu ne il faut ñu bàyyi xel ne ñeenti juge mënuñoo siéger ci li nga xam ne moom mooy cour suprême mooy supreme court mooy fi nga xam ne moom moo gën a kawe ci justice président cour suprême di Siré Ali Ba mu ne ginnaaw ba nga xamee ne ñeenti nit ñoo atte article ba nga xam ne moom mooy article organique violé nañu article bi nga xam ne moom mooy l'article 10 article 10 de la loi ba nga xam ne moom mooy loi organique u 2017 trait d'union 09 du 17 janvier 2017 sur la cour suprême loi boobu ñu ngi ko passé boobu Macky Sall moo nekk ci bopp nguur ga ñu signé ko en loi déglul de moom mi signé loi bi ñu passé loi président de la république moom moo nekk président de la magistrature suprême moom mooy signé tous les lois passées à l'Assemblée nationale dernière signature bi président de la république la président Assemblée nationale mais la dernière signature se repose dans les mains de Macky Sall moom ci boppam moom moo ñëw mu violer loi boobu au terme de cet article les chambres sont composées nee nañu article bi nee na léegi yëpp chambres yi ils sont composés de nombre impair maanaam nombre boo xam ne du pair comme lii mooy pair 2 paires la 4 paires la 6 paires la mais impair mooy lii nekkul pair mooy 3 wala benn wala 5 wala 7 loolu mooy impair mënul nekk benn nag parce que vote bi bu boobaa du équilibré mais 5 wala 7 la war a doon juróom wala juróom-ñaar ñoom ñu décidé ñeenti bandi ñu dugg ba ñu waxee ñoom ñëpp ak soxna si ba pare soxna si bañ ci la ñu génnee fake news boobu daw génnee fake news bi pour déstabiliser sénégalais yi après ginnaaw ba sénégalais yi toogee fale di xalaat heureusement mu amoon quelques journalistes yu nekkoon ci biir ñoo ñu doon renseigner ne information bi ñu génnee baaxul ñoom ñu ngi ci biir di délibérer ñu délibérer banditisme boobu nga xam ne ba léegi doom bi juddu démb sama doom bi juddu démb sax boo ko wanee xam na ne caay-caay la pour rek tooñ benn doomu jàmbur te ñii ay nit lañu yoo xam ne nee nañu ñoom dañuy julli yaa yoo fa leen fekk ñu ngay dem màkk nee nañu dañuy sànni seytaane xeer loolu foo leen fekk daal ñu ngi kokkali yàlla ñii nee nañu ñoom ay jullit la ma profité ci loolu imam Alioune Sall imam bu xarañ boobu di wax dëgg rek nga d'accord ak moom wala nga bañ a d'accord ak moom ndax l'islam moom dafa ne waaraateel newul wala waxal nit lu ko neex dafa ne nga waaraate teg ko ci alquran ak sunna du lépp laay jubóog moom nag ndax benn yoon mas na fee génn ndeysaan juum ne wala ku dee da ngaa xaru xaw ma bu boobaa gouvernement bee dugg ci bopp bi xaw ma dal ci kawam nag bu metti ndax xam naa ne loolu mu waxoon c'est pas méngoowul ak alquran ak sunna oustaz voilà
Omar Sall Omar Sall macha allah Dave Omar Sall oustaz Omar Sall dañ ko jaay doole est-ce que xam ngeen ne jaay doole lañ ko def oustaz Omar Sall amul dara loo xam ne def na ko benn tarixa ndax li muy wax yépp daf ko teg ci yoon waaye xam nga lan lañ ko attaqué nii c'est parce que dafa génn mu wax lu méttee muy dëgg gu metti goo xam ne daf ko jubal ci nguuru gu band gi léegi nag ñoom ñu dencal ko en ñu jàpp ko oustaz boobu ñaata yoon la xeex ñaata yoon la ko murit yi génn fii di wax lu ko neex moom it mu continuer ci ligne am rek am nañ ci droit xam nga l'islam la te démocratie ay doomu aadama am nañu droit werante yenn saay mu waar loo xam ne arrangé wul sama mbokk murit yi mais murit yi tamit génn waar ba pare dal ci kawam mais pourtant de gisuma nguur dugg ci waaye yaayoo nguur Macky Sall gu bandi gi bëgg nañu jàpp doomu aadama boobu bu leen bett de léegi ñu ne leen terroriste la léegi ñu ne leen dem nañu këram fekk nañ fa 500 armes wala rey na juróom-benn fukki nit léegi nee nañu moom ak tijaan yi ñoo am problème il veut nous amener des problèmes de religion secte maanaam comme chia ak sunni ñun Sénégal yàgg nañ fa am tijaan murit xaadir laayen ibaadu man mësuma faa gis xeex guerre des mots rek laay dégg kii waaraate kële ne non man maa la ëpp xam-xam kële tamit waaraate comme niñ koy defee ci lépp woykat bi bu génnee weddi woykat bële comme niñ koy defee ci lépp rek mais mësuma gis ñu escaler ko à ce point imam bu waaraate nga dem jàpp nga ne voilà dafa offensé tijaan yi so what imam la bu tijaan yi bëggul li mu waaraate dañu plog seeni nopp moom li muy wax ci yàlla ak yonentam la ko teg ci kitaabullah ak kitaabul sunna alquranul karim ak sunnatul nabi ca la ko teg ku ko bëgg a déglu na nga ko déglu ku ko bëggut a déglu nga fàtt say nopp mais le c'est plus simple que ça waaraate yonent yàlla newuñu waaraateel ku ko bëggul dégg nga rey ko dafa ne nga waaraate loolu mooy sa devoir li ci des da nga koy bàyyee yàlla mu décider mais c'est des paroles si tu ne veux pas les entendre tu ne les entends pas léegi lan moo waral jàpp doomu aadama boobu déjà sàccoon ngeen fi defe naa maa ngi fàttaliku jéem nañ fi corrompre nañ fi benn soxnaam à un moment donné perturbé nañ fi soxnaam ba soxna si dem y avait quelque chose après soxna si ñëwaat quelque chose comme ça léegi encore vous allez attraper cet imam et le mettre en prison ci réew moo xam ne lëmbal rek a fa xew temps yi suus moo fa xew suus ah ci réew moo xam ne nee ngeen 95% jullit lañ 95% musulman ngeen di jàpp ay imam yoo xam ne rey defuñu dara imam yaa ngi Amérique bi gën a grave ci dëkk bi di waaraat mais il faut respecter les gens ngeen jàpp imam boobu tooñ taskatu xam-xamu yàlla ngeen jàpp ko tëj ko ci biir kaso mais nag Sénégal ku fa waxul dëgg nag du neex de mais sëñ bi waa Tiwaawan ña nga fa di jël seeni xaalis di jël seeni ay milliards yéen foo leen mën a jëlee 500 millions ci Aziz Ndiaye def ko ci ay juma Aziz Ndiaye même Aziz Ndiaye boobu demaat fële joxewaat ay 500 millions di ko def ci ay juma wala ay Tahirou Sarr jóge fële moom it ak ay maletu xaalis ak ay détournement de 97 milliards mu ñëw di joxe ay milliards ngeen nangu koo jël mais laissez les gens tranquilles ñun waxuñu ci c'est votre droit loolu seen diggante la ak yàlla dafa xaraam ku leen ko waxul wax leen fen boo laayee biir sa xarit ne ko xaalis bu xaraam boo xamee ne dafa xaraam bu ko laal naafeq boo xamee ne lii ngay wax ni yëfu seytaane la bu ko wax man je ne suis pas avec celui-ci mais contre kele xam nga man ñaata xaritu murit laa am ba ci ay doomu sëñ Fall ba ci ay sëtu sëñ Fall xam nga ñaata xaritu murit laa am mais des millions xam nga ñaata xaritu des milliers xam nga ñaata xaritu tijaan la am mais bu ma paree pour dal ci kaw soxna Baali Mbakke wala dal ci kaw mës naa dal ci kaw sëñ bi Marème Faye Sall demee sëñ Mbaye Sy Mansour la je ne sais pas quoi yóbbu ay valise u mbasin mu teg naan ñu wala wotel leen kii mais wax nañu li nekk ci ñun li ñu saf
mais may leen ñu jàmm meen on est des frères et sœurs ñun ñëpp ay jullit la ñu meen on est des musulmans man bu ma paree julli la plupart de sama julli fi ma koy defee fii jàkku muriti la wala jàkku tijaani wala jàkku nangam damay dem saa yu ma paree julli ma dugg ci jàkk bu ma saf ma julli mais nag un imam buy waaraate mu am ne leen ko bu jox leen ay preuve demande des preuves moom buy waaraate laaj leen ko ay preuve am rek mais du ay jàpp ay dugal prison amul fenn ci suñu loi boo xam ne nee nañu leen ngeen dem jàppi ay imam yoo xam ne dañuy def seen i waaraate normal parce que wax nañu lu leen neexul rek et vous n'êtes pas des démocrates doo leen ay julli sax yéen ñu bari ci yéen ay mushrikuun ngeen ndax na affaire tappale rek ngeen gëm ah ak ay bidaa ndax ñu bari ci yéen tey boo leen newoon kuy yàlla ñu ne la Macky Sall gëmu leen yàlla ba pare ngeen bëgg a jàpp doo imaam yi di leen tëj mais où va mon pays suñu réew fan la jëm Sénégal fan la jëm li xew ci Sénégal kenn waxu ci de te mi ngi ëpp loxo bis bu ne mu ngi ñuy ëpp loxo te warul demee noonu li nekk ci Sénégal ni muy demee nii waru koo demee de mi ngi ëpp loxo nag te lu ëpp tuuru yéen a ngi seetaan Macky Sall mi ngi attaqué religion bi mi ngi attaqué parti politique yi mi ngi attaqué citoyens yi mi ngi rey doomu jàmbur yi ngeen ne tekk di ko seetaan te ëllëg ak si biir bu bal bi tourné yéen ay ñëw génnaat di jooy les mêmes personnes. ma saluer waale George Weah il est rentré encore dans l'histoire George Weah bu Libéria ñàkk na élection ya joxe na ko comme ni mu normalé félicité na ki nga xam ne moo ko gagné comme ni mu gagné woon ballon d'or ba xoolal àddina rek ndeysaan George Weah Libéria léegi moo ñuy jox ñun ay leçon de démocratie waaye il a fallu ñu dagg cuccu Samuel Doe bi donc ñun tamit Sénégal xam naa ne daal Samuel Doe yàgg il faut ñu jëflanteeg moom Samuel Doe le gros yàgg il faut ñu jàpp ko yeewu bagaasam yi ba mu dëgër watat ko ci mbeddu Sénégal yi pour mu xam ne baayam moomul Sénégal Samuel Doe mi ci Sénégal yàgg il faut ñu jàpp maa leen wax li lu leer laa leen di wax gis nga Samuel Doe mu Sénégal yàgg il faut ñu jàpp parce que fi mu ne yàq na démocratie Sénégal on était parmi les démocraties les plus respectées au monde te yàq nañu wàññi nañu futti ñu ba ñu set Samuel Doe mu Sénégal yàgg il faut ñu jàpp lu leer laa leen wax Samuel Doe mu Sénégal moom yàgg il faut ñu jàpp ko dagg cuccu parce que tant que defuñu loolu du ñu am jàmm dafa réew xamadi puukare rëy fuuy il faut ñu xeex ak moom Samuel Doe mu Sénégal moom mënuñoo bañ a xeex ak moom yàgg nag fi mu toll nii comme ni ko suñu gars yi di waxee on est en stratégie il faut d'abord exercer tous les moyens stratégiques voilà en stratégie combat la nañu topp yoon yépp ba sës bu boobaa ñu passer à la vitesse supérieure gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ne gëmm leen yenn saay ci réseau bi comme ni ngeen gisee ñiy wax dëgg di def lu baax di ngeen gis ñoo xam ne seen xol yi dafa naqari di nga gis jigéen boo xam ne tey par exemple góor gi affaire bi du dox 5 heures du matin mën naa yeewu di taal ay live di emmerder nit ñi di nga mën a gis aussi la même chose góor goo xam ne amul satisfaction këram ak jabaram di nga ko gis moom it muy taal live yi di emmerder nit ñi di nga gis ñu happy aussi ñoo xam ne seen xol yi sedd na yéen focus leen ci président Ousmane Sonko ak projet bi te ñuy déglu les voix autorisées bu leen déglu borom naqar gis nga nit saa boo demee ngay déglu doomu aadama nga xam ne kii xol bi neexul rek bu ko prêter attention parce que adduna bi dafa doy waar am na ñoo xam ne sama xarit yu bari yoo xam ne ndeysaan dañu marié wu ak ay màgget tey ñu ko nag xam nga tey par exemple boo nekkoon taxawaalukat hôtel ci buntu hôtel yi Sénégal ngay jaay mango di jaay banaana yàlla def nga ñëw benn paa tubaab jàpp la takk la yóbbu la Europe yow ngay yeewu ay 2 heures 3 heures du matin ndeysaan boo jëlul affaire di ko fooyee sa taat yi
da ngay gis la plupart de ñoom sax banana la ñuy jaay parce que banana bi moo leen gën a intéressé mais ne vous focalisez pas dans ça concentrez-vous sur l'essentiel le président Ousmane Sonko et le projet parce que góor bu satisfairul jabaram jigéen ji day dof ci réseau yi lay nekk xataraayu rek la plupart beaucoup des femmes yi ngeen di gis ci réseau yi ñuy xataraayu y a problème gisoon ngeen ko fi ak dajjal mu Californie waaye bi mu commencé voyager Sénégal infidélité bi bari ngeen gis moom mu wàññi xatar donc day am ci yeneen cas yi aussi day leen comprendre leen day am di nga gis jigéen boo xam ne yeewu na xolam neexul 3 heures du matin ndeysaan nga jékki-jékki ñu def ay rouge à lèvres mel ni baabun bu def ba rouge à lèvres toog ci réseau bi yuuxoo ko xataraayu loolu il faut le comprendre mais mënu leen topp ñooñu te bàyyi projet Ousmane Sonko bii bàyyi leen dof bu jóg rek ngeen déglu sama sœur yi am jëkkër yu baax yi xam nañu li may wax voilà du dof bu jóg rek ci réseau yi di leen amer muy naqaral seen xol non jël leen seen xol yi ngeen di tuuroo parfum di lekk seeni ay koppar te di happy di kontaan munu leen topp lépp munu leen topp tous les cas déedéet Sénégal da ngeen bëgg a topp cas arrêtez de topp cas xam nga ñun nee naa leen Sénégal bu ñu waxee lépp dëkk bi toj am na fi ñoo xam ne man maa leen ko garantir dañu daan jaay ay banaana ci buntu ay hôtel daje fa ak ay pa tubaab ñooñu jàpp leen ndeysaan à travers des sœurs des nangam ñu yóbbu leen Europe ñuy bëgg a duurloo nit ñi ñooñu bu leen déglu n'écoutez pas des vendeurs de bananes qui viennent vous emmerder il faut poursuivre toujours votre trajectoire te ngeen continuer xeex bi di déglu Ousmane Sonko moo ñu intéressé point ñun bi ñuy ñëw ci réseau bii am na ñoo xam ne ñëwuñu fi ils sont là à nous emmerder aujourd'hui boo waxee rek ñu ne la ñoom cas Sénégal nous on n'est pas là pour des cas on est là pour notre projet point ku sa xol neexul comprendre ne c'est normal demal nga wuti Viagra wala nga baxal banana wala nga baxal loo xam jox sa jëkkër mu naan bul ñu sonal ne nous emmerdez pas on est là pour combattre et on est là pour combattre Macky Sall et son clan on n'est pas là pour des combats personnels lii de suñu njiiti yëpp yéen a ngi leen di attaquer vous nous emmerdez est-ce que dégg ngeen ñu bu ma fi ñëwaat nag su ma fi ñëwaatee je vais corriger des personnes dama leen koy wax rek li ma fi corriger nag bari na waaye su ma fi ñëwaatee je vais corriger et je ne veux pas corriger gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu